mbar bu may wax ci ñoom damay bëgg a taxaw benn bi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ci des mooy borom parasol bii nga xam ni olof nee na nit du namm ku mu xamul fexe na ba wax ci yonent bi lu tax ñu mën a xam yonent bi te gisuñu ko Seydil Hadji Malick ànd rek du ma taxawaat ñoo ngi lay nuyu si di la ñaanal yàlla guddal sa fan jël nuyoo boobu teg ko ci sa loxo nga nuyul ñu sa wayu jur di xalifa bi Cheikh Seydi Aboubacar premier jour ko gis moo xam nga dem Tiwaawan moo xam nga gis ko ci téléphone yi sa yaram daw na ndax ko wàññil ma écho bi tuuti ci sa nuyoo yàlla sàmm sa yéene sa kër maam Cheikh Seydi El Hadji Malick yàlla na yàlla mottali lo ki for xale bi maamam mi ngi nii taxaw ki for xale bi fi la maamam nekk ki for xale bi mu indi ko fii ci baas nuyu bu baax a baax sëriñ nuyu si ci sa mbaax ci sa yar ci sa dal yal na yàlla sàmm la nuyu bu baax a baax waaw nuyu sëriñ Mouhamadine moom sëriñ bi sama xarit la sama sëriñ la nag nit ku baax maa ngi lay laaj na ko waa France ak sëriñ bi nuyu bu baax Baye Ousmane Samb du président wu COSCAS mu santoon Mbaye nag ci lay gën a neex Ousmane Mbaye moo gën a jekk nuyu sunu baay muy sunu soppe lool Oustaz Mouhamed Mbaye la Baye ziyaar bu baax maa ngi ñaan yàlla itam mu guddal sa fan lool ci barke Seyduna Muhammad ni monument bi mel fii ci Ndakaaru noonu nga mel ci biir xadara bi buñ la gisee rek sunu xol day sedd sunu xel daal di daj yal na yàlla guddal sa fan wi Seydina yow Oustaz Hadji Mansour Diagne bu daayiratul kiram ñoo ngi lay nuyu di la ziyaar ñu ngi lay kontaane Baye bu baax a baax Oustaz Seydina Muhammad Oustaz maa ngi lay ziyaar yow li may wax ni yow man maay sa première soppe maa ngi lay kontaane bu baax a baax a baax nuyu président yi xadara bu Seydi Mouhamadine Moustapha Jamil président Moustapha Faye ñu ngi koy nuyu di ko Alxaaji Ousmane Gueye suñu ñu ngi lay wax Abdou Aziz ñoo waroon escorter micro yi bu ma ko bëggee téye nii Abdou Aziz ñu ngi lay nuyu bu baax Ndiaye sant dama Omar ibn Khattab génn ni yonent bi waxal kuy sa soppe nabi ni ko Omar ni yéen sama ay saxaaba ngeen yéen ngeen samay soppe damay ànd ak yéen di leen wan ngeen di gis may dalal seen xel ci ay mu'jiza Omar ni ko ndax amoo soppe mu ni ko ah kañ mu ni ko kuy sa soppe Omar nabi ni ko ñi ñëw ci sama ginnaaw gisuñu ku gis ku ma gis balaa nuy am jàmm am ay doom yu góor di ma ko tuddee bu ñu déggee sama tur seen bët yi taa lu ñu yor joxe ci sama tur min ashaddi ummati li naasun ya'tuuna min ba'di yuwaddu ahaduhum law
la sa ci ala ba la do la tele ko mo la ko tem bi ren lu xalifa bi joxe inama bu'ithtu li makarim al akhlaq Allah ñu mali ko nga ca yoon wax xalifa bi neena ren ko mu ngeen xam nga lan la rek man na leen ci dama ma yónni rek ñu ne ko lu tax mu ni mu tali ma ngi ma mo tali jikko yi maam Adama yoroon jàngal ko xeetam jikko yi yonent Yàlla Ibrahima yoroon jàngal ko xeetam jikko yi yonent Yàlla Musa yoroon jàngal ko xeetam jikko yi yonent Yàlla Daawuda yoroon jàngal ko xeetam jikko yi yonent Yàlla Yaxya yoroon jàngal ko xeetam jikko yi yonent Yàlla Isa yoroon jàngal ko xeetam jikko yi la ma Yàlla ni ma ñoom ñëpp kenn ku nekk yaa ngi yoroon 9 yow laa jox 10 sur 10 yow yonent bi ngir nga def ko ci sa xel si Xaaji Maalik ni ko wa maa taharraka ilaa fiida maalikin wa maa tasakana ilaa fiida maalikin man ànd leen ci jaay man Alaaji Maalik dara leen seen xel daf may gën a gudd tànk wala mu gën maa yaatale fu mu teg man si daal di fatak kama wa lana tartiba siratihi jikko yaa ngi yàq rey yaa ngi bari waa damay laaj léegi sécurité bi fu mu ne boo tëjoo sa néeg bas ba lii daaj bi ñu jaar ñu fenn ci porte principale bi la ñu jaar dugg waxtaan ak yow man bu ma tëddee kaw ay temps dama daan jàng ayatul kursi yu rek taw léegi damay ayatul kursi yu ba pare teg xaaju bët damay nelaw bu ma déggee yenn saa yi ma yéeg ba ci kaw a kaw am na porte yi xam nga porte yi ci kaw a kaw léegi dañ koy fàttali tëj mooy porte yi ca kaw a kaw mooy bàyyi mooy porte terrasse bi mooy di rëdd yenn saa yi mu yëngu ma ne jàng na ayatul kursi yéegi problème bi mooy bëgg naa jug mais sixième sens bi jamonoy dox boo déggee Sénégal rek bu ñu nee ku rek waaw comme fuy mucce xoolal xalifa beeg mbaaxam xoolal sagesse bi mu amee mu ni tembiram nañu ko def ci innama bu'istu man day yonent bi dama yónni rek li utammima ngir ma mottali waxal yéen bu ngeen dëgërul bopp makaarimal axlaaqi xam nga dañ leen di ko ñaari ci gën mooy sakki ne fi dox bis mu ne dal imam Saadi dafa waxoon ni wajadu sukuuti man diral xaalimuhu iza lam ajid li an wala bi xaasiri wa ma sumtu ila fi rijaali mutaji wa mutajiruhu fawqa kulli tajir imam Saadi nee na jamono ngi ñëw boo xam ni commerce yëpp gën cee wu man bu njëkk ko ku nopp mujj waaye fii jamono bi toll borom xam-xam yëpp daw na xarit ak politicien balaa ngay am teraanga foog nga xaritoog benn politicien pour nga mën a am oto bu bees pour nga mën a dëkkee kër ba mboolem xam-xam yi borom xam-xam yi amoon daan dimbali ñu réer léegi kenn ku ne benn politicien pour mën a am ci moom dara wala fi jamono toll wala déet borom xam-xam léegi daw nañu wuti politiciens yi télé yi ngay gis yëpp bu dee ñaar politicien troisième personne bi oustaz dañ koy woowee wala imam mu yaakaar ne bu toppee daayee conférence yi du am télé mu fexe ba xaritoog benn politicien di ko plaider pour na ko wutal oto bu bees wala na ko jëndal kër innama bu'ithtu li utammima makaarimal axlaaq xalifa bi nee na gàmmu ren gi thème bi ne nekk jikko yi yonent bi di jàngale
ngir ñun ñu mën a yor jikko yooyu waaye oustaz góor gi ci Tiwaawan nee na jikko ya dana jafe ñu ni ko lu tax mu ni bi fi nabi nekkee Jibril ne fi booba jikko yaa ngi fi waaye bi fi Jibril jógee bi fi nabi jógee Jibril ñëwaat na imam léegi-léeg doo laaj Alaaji Malik ku koy jàngal du doon problème ci yow waaw léegi fu Seydil Haaji Malik war a mën a jàngal loolu mooy bi nabi demee xam nga Jibril normalement itteem yonent bi la war a doon mais Alaaji Malik nee na bi ma toppee yonent bi di ko topp ba mu génn àdduna di ko topp ba xam kana sang yonent bi Alaaji Malik nee na ma di ko topp ba xam yan ndox la ñu sangee yonent bi Alaaji Malik nee na ma di ko topp ba xam perkaal bi nu sangee yonent bi perkaal bi nu ko lax Alaaji Malik nee na ma koy topp di ko topp ba wax la kan moo ko jullee di ko topp ba wax la heure bi nu ko suul di ko topp ba wax la kan moo mujj ci bàmmeelu yonent bi war na xamaamat rasal xabri yabda'u bi jahati ras suma alxalbi su dara ni di ko topp ba gisatuma ko ma tàllal sama loxo ni ak na naan war naa wax fi jalaa'imana taqdi hawaa'ijana yaa waasi'a ruuxu mi ba gisatuma yonent bi nag Alaaji Malik nee na Jibril sax xam naa ñaata yoon la ñëwaat ginnaaw yonent bi foofu nag la problème bi nekk Njaay li tax innama bu'ithtu li utammima makaarimal axlaaq jàngale na ko incarné ko wax li mu ci wax den bàyyi ñoo ku mel ni Seydi Haaji Malik muy ci ko min baadihi naazilun yaa an fa yarfau yaa fi raf'iha qul fasaadu xalqi wa xuxami
والخوح مصطفى من بعده نازل يا أنف يرفع يا في رفعها خلف صاد الخلق والخوح واو أبدا أنا مختار في الخدم تبارك مسلمين الحاج وسيم ñu ngi lay nuyu li ñoo ngi lay wàcc sa wàccu waay olof nee na bu bëggee jóg da ngay toog ci luy naaw ñëw bii nga ñëw yal na yàlla marka yi yaakaar bi nu am ci barke yonent bi inama bu'istu li utammima makaarimal axlaaqi lee ma bàyyi koog sëriñ bi waaye gis nga mbaar makaarimal axlaaq bi gën ci jikko yi mooy muñ makaarimal axlaaq jikko bi gën ci jikko yi mooy muñ ñaara ngi nii yoo xam ni yombul jullit te war naa sax ci jullit sëñ ma Malick yàlla dafa ni booy sëyateeg a neex ba nga bàyyi ko balaa muy génn kër gi bàyyi ko mu jàpp ñetti weer iddaam ci kër gi nanu wax ban jullit tey def loolu jamono ji jigéen boo demee ba yeewi ko balaa muy dem yàlla nee na bàyyi ko ci kër gi ñetti weer mu jàpp iddaam wax ma ku koy def jamono bi xam nga dañuy wéeru an an faatu naa te olof nee na li ngay neexalee ki lay atte boo ko joxoon ki doo mere nga soxna si ba mu dem sëriñ boo dégg di nga listixaar lu xool am na góor ñu fuuy ñoo xam ni bu soxna si demee dañuy xool sëriñ bu leen mën a seetal ndaw si indiwaat boppam te kenn du ko jëli defal ma loo xam ni dina indi boppam te kenn du ko jëli yooyu moo rate ma koo xalaat koo xam ni bi yeewee nee na nanu bàyyi soxna si ci kër gi ñetti weer yàlla ni bàyyi leen ko fi ñun yàlla lu tax mu ni la allah yuhdisu ba'da zalika amran xëy na ñetti weer yi ndaw si di jàpp idde ci diggante boobu lu tax diggante boobu ñu juboo te duñu takkaat sëy bi waaye bu rombee ñetti weer ñu takkaat ko ndax wa man yataadda xududallahi faqad zalama nafsahu la tadri la ba'da zalika amran xam nga tëdd ngay jikko mooy la oustaz soxna si tawat guddi nga bàyyi ba 3 heures du matin mu lay leer ni garab buy metti amu fi garabu amu fi wala garabu loxo buy metti amu fi yow borom kër nga jug nànk wéeru ci bopp lal bi xëcc ko ba mu jege la nga jël bopp in ko ci la yàlla bi suturaale ba bañ bi yi metti nga naan ko bopp buy metti bëggul jooy di raay bopp bi di ko raay ba mu sedd ndax ñaari tàpp nii doom sëñ bi dégg nga ñaari tàppali ñoo yem benn dóor yéene ya bokkul di paare ci xol bi lut faani ya boobu mooy ñëw ba
yàlla na yàlla li ñu wax yàlla gën a guddal fanam yàlla gën ko sàmm yàlla gën ko dëgëral di su bàyyi bi di bay sëñ na téye suñu loxo ni ma rek yàlla yëpp yàlla na jeex bu baax a baax di suñu bokk ci oustaz Serigne Seck mu ngi nële oustaz Dame Diol itam bu ngeen gisee li tax ñëwul mooy yëgul woon programme tey kenn waxu ko ci dara sànq lay wax ak moom te nit day dimbali nitam buñ ko gisul ñàkk ñëwam loolu la wax mu toog ma jàpp moom muy wax moom woon programme looloo war a wa rahmatullahi wa barakatuh